asalaamaaleykum mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñi indi leen tey waxtaan bu am solo boo xam ne Serigne Bassirou Touré daan na koy def ci xasida gi di Minanul Baaxil Xadim di waxtaan bu kawe loolu sax di wane it kéemtaan bi nga xam ne Serigne Touba daan na koy def waaye di wane may yi nga xam ne suñu borom daan na koy defal kon yéen ñaa ngeen abonné activé cloche bi may ñu ay kër si commentaire tapaatal maa ngi tàmbali samay kàddu ko bu baax ci turu sama borom di wax bismillahi rahmaani rahim di sant yàlla di julli di sëlmal ci ab yonentam ak i ñoñam ak i saxaabaam noo ngi woon ak yéen tey ci su xasiida gu mag gi te mooy Minanul Baaxil Xadim fii muxjisaati raaxil maqdum waxoon nañu leen ne sëriñ bi mi ngi ko wayee gànnaar ci atum ak sasin ci la ko sëñ bi way at mi sëñ bi demee gànnaar rek ci la ko sëñ bi way xasida gi li ko tax a jukk mooy at tahaddus bin ni'am donte am na yeneen yu ca rax waaye loola mooy la ca gën a fés la ca gën a ràññee ko la tax mu jukk sëñ bi tuddee ko Minanul Baaxil Xadim fii muxjisaatir raaxil maqdum jotoon nañoo ñëw ak yéen ci baatub minan gi rek ñëwoon nañ ci ak yéen baatub Minanul Baaxil Xadim minan gi kon xam naa dañuy ñëw ak yéen ci albaaxi gi albaaxi gi ndax bu ñu déggee xunwaan bi turu xasida gi bu ñu ko déggee rek danañu yombal ñu comprendre ñu dégg xasida gi sëñ bi nag def na ci ay technique yu yéeme waaw technique yu yéeme sax sëñ bi def na ko def na ci ak xarañ def na ci ak xarañ gu yéeme gis nga sax waajaxanil karim ama aksasin bi ajri ma katabtuhu li kasasin diftu kariman jaada fi shawali bi muxjilil ulumi wal amwali lii xaada yowmul arbaxin akrami ma waddahul karamu wa takrim xasida gu fees dell la ci wet yëpp waaye sëñ bi côté na ci bawal côté ci gànnaar côté ci kajoor yooyu yëpp sëñ bi def na ko ci gis nga boo ñëwee ci wajaxtu kulli lil karimi wal jamili walil wadudi rabbi anu la amil kaafu karimu ak jiimuk jamilu ak waawuk waduudu ak ra'u rabbi moo lay jox kajoor nga gis gànnaar dim ko ci indee akramanil karimu ni'man naafihu wa abathan naafihu wa huwa raafihu kaafu akramanil karimu ak nuunu ni'man naafihu mooy gànnaar xam nga gànnaar dañ koo sàdd wa abathan naafihu mu indi ñaari naaf yi muy gànnaar waaw mu indi gànnaar nga jël alifuk an naafix wala nga jël alif gi ci ñaareel gi nekk ci naafix ak raafix mu jox la gànnaar nga gis taslimu baaxin wa waliyin wa latif mu jox la bawal ba uk baaxin ak wa uk waliyu ak laamuk latif mu jox la bawal waaye nga gis gànnaar gi ni mu ko indiwaatee taslimu kaafin xayr naafin nafaxa an faxa raafin kaafuk kaafin nuunuk naafe nun gu ñëkk gi nuunuk nafaxa muy gànnaa alifuk an faxi muy gànnaa raafixin raagi di gànnaar nga gis mu indiwaat bawal barakatul baaxil wali al latif baawuk baaxi waawuk waliyu laamuk latif mu jox la ba tey bawal kon sëñ bi def na ci ay kot def na ci loolu nga gis mu ñëwaat mu indiwaat farraxani kaw nii bila akdaari fi hadihi daari wa tilka daari dayfal karimi wal jamili wal wadudi
rabbil wara wa bi yukarrimu jududu loolu danañ ci ñëw wa bi yukarrimu jududu danañ ci ñëw kaafu karimu ak jiimuk jamilu ak wauk wadoodu ak raaw rabbil wara moo la jox kajoor kon gis nga bër rojas la 217 bayit la sëñ baa ngi ko tënkee bal ahyaa'un inda rabbihim ba aaya boobu jeex mu tënkee ko fanqalaboo bi ni'matin min allahi wa fadlin lam yamsashum su'un wattabaxu ridwanallahi wallahu sufun azim loolu di symbolisé ñaari safar yi sëñ bi dund safarul xuruj ak safarul xaraaj safarul xuruj moo tombeek fanqalaboo bi xaraaj bi moo tombeek fanqalaboo bi ni'matin min allahi wa fadlin lam yamsashum su'un wattabaxu ridwanallah wallahu zu fadlin azim kon jotoon nañoo ñëw ci baatub minanu ñu ñëw nag ci baatub albaaxi soo ko ñëw ci alqadim soo ko ñëw fii muxjisaati raaqil maqdum nga tur wi rek onwaan bi rek titre téere bi rek minanul baaxil xadim yàlla mi aji des te aji njëkk moo xéwale jaamam bii di Cheikh Ahmadul Xadim bi a'zami ni'ami mu def ko muy moo ko xéwale xéwal gi gën a mag kon minanul baaxil xadim mi ngi noonu kon jëmmi baaxi gi rek da cee am solo jëmmi baaxi gi da cee am solo turu yàlla woowu wu màgg woowu di al baaxi te sëñ bi di ko indi lu bari yu basiruka al baaxi bi xatti karaamatan wa in kuntu an ardil misaana yi sun borom da lay bégal mi aji des mi aji sax da lay bégal éternellement sama mbind yow rasulullahi te loolu nag mooy sama karaama donte dama sori suufus Madina ca xasiida gu neex gu tedd gu yéeme googu sëñ bi tënkee ko wa innaka la xalaa xuluqin azim te mooy muqaddamatul amda fii masaayal miftaax man daal sëñ bi jaaxal na ma li mu def ci yonent bi xasiida yu bari yëpp day mel ne goo ci dem rek mu xadama lay doon mu xadamatul amda mu xadamatul nangam mu xadamatul nangam mu xadamatul xidma mu xadamatul kubra nga xam ne jëmmi liggéey bi day mel ne dëgg-dëgg ñëwagul ndax xajul ci àddina xajul ci àddina kon albaax yi mu ngi noonu tur la wu màgg tur la wu am solo yàlla mooy aji des ji moo may jox xéewal yoo xam ne xéewal yu des la ba faaw waxoon naa ko tey laqad mana allahu ala almuminina is baxasa fihim rasul balillahu yamunu alaykum an hadakum lil imaani kon sëñ bi mu ne minanul baaxil xadim rek la feeñal ne lim am ci xéewal yépp mi ngi jógee ci xéewaluk suñ borom ci xéewaluk suñ borom albaax yi mi ngi jógee ci maadatu baqiya ay daama walam yaf na sax na te jeexul bu ñuy baqiya sayu mooy sabata walam yasal mooy contraire alfanaaw jeex wa sawaalu ak daj mooy ki fiy des ginnaaw bi mbindeef yëpp jeexee kullu man alayha fanin waaye wa yabqa waccu rabbika zul jalaali wal ikram suratu rahman saar woowu nga xam ne mooy saar wu tedd di xarsul quraan saar wu bari njariñ wu bari ngëneel yàlla képp moo fiy des lu dul yàlla da ngay jeex yàlla mooy kii jox jaamam yi ginnaaw ba ñu jeexee ci seen jëmm yàlla moo leen di jox albaqa xam nga ci yàlla dañuy seey ci yàlla ba def fanaaw ci yàlla ba def albaqaw loolu beneen dimension la ndax boo nee alfanaaw xam ne nafsi boo jeexee sa bopp ba gisatu sa bopp di gis yàlla fépp ba jeex tàkk ci yàlla da ngay def nag albaqaaw billah des ci yàlla te loolu mooy almaqaamul ala yooyu yëpp nag ci baaxi gi la jóge mu boole ña albaax yi boole alxadim
alxadim du ma ko yàkkamti dama ci ñëw beneen jataay ndax xasida gi moo ni toll xasida gi moo ni toll nga gis boole gëm boole albaqi ak alxadim loolu dafay feddali azaliyatullahi wastimraariyatu xataayihi kem ni yàlla saxee ni yàlla defee xéewal yooyu ak may yooyu noonu lay defee loolu day tegtale min xaysu taw day dolli maxnaa bi min xaysu tawkiid wa tafqiim ci feddali ak ci réel boole gëm boole ñaari baat yii maa yabqa azali wa ma azaliyun yabqa kon minanul baaxil xadim daal mi ngi noonu tur wi rek man daf maa daaneel tur wi rek dafa rëy nga xool nag tur wi sëñ bi da ko def alif ak laam albaaxi albaaxi ak taxrif bil alif wal laam albaaxi ak alxadim lu ci ne maxrifataani la bi al Cheikhul Xadim defu leen nakira taxrif fii nag alif ak laam gi li muy jëriñ fii mooy alxusuusiya wa tamayus kon du képp ku ayu baaxi wala ayu xadim waaye li mu ci jublu mooy yàlla mi bind lépp te moom lépp te lépp di fi jóge moo di fi des bi saatihi wa sifaatihi al googu dafay jariñ al istimraariyatu wa suboot lu continuer lu sax lu dëgër lu fi dul jug mukk kon ñu yemale foofu première partie bi nañ si dikkaat benn vidéo daal koy gën a yaatal wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa taala wa barakatu